bu ngeen seetloo ki nga xam ne moom mooy ancien ministre Aly Ngouille Ndiaye moom génn na ci télévision mu ne kat fonds politique benn premier ministre mosu koo am ci réew mi lu dul Ousmane Sonko. parti boobu mu nekk parti bu viral ñëpp di ko commenter mu wax ne benn premier ministre képp moo mës a am fonds politique ci Sénégal Amadou Ba amu ko woon Mahammed Boun Abdallah Dionne amu ko woon yàlla na ko yàlla yërëm ak ñeneen kenn amu ko ci woon kon Ousmane Sonko képp moom moo ko jot a am. mu mel ni boo déggee loolu dafay mel ni kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne nekkoon na fi premier ministre tey mu nekk président assemblée nationale dafay mel ni dañ ko am lu ñu ko defaral luñ defalul ñeneen ñi. moo tax mu viral ba ñëpp naan li coow li di bari yëpp ndekete moom mii kat amoon na fonds politique d'après wax yi nga xamante ne Aly Ngouille Ndiaye wax na ko. waaye mbokk yi dafa am kenn koo xam ne dafa ñëw leeral te ki génn leeralam boobu dafa am solo pour ñaari casquette yi nga xamante ne amee na ko bi si njëkk mooy Elimane Pouye mi nga xamante ne moom mooy directeur général bu SOGEPA moom génn na leeral ci loolu. waaye Elimane Pouye au-delà d'être le directeur général bu SOGEPA inspecteur des impôts et domaines la maanaam agent wu ministère des finances la ministère des finances moom mooy defar budget moom mooy alloué gannaaw bi mu liggéeyee ak autorités yi institution bu ci nekk lan ngay am budget par an. ci wàllu woowu lañu kii di Elimane Pouye faram fàcceel waxu Aly Ngouille Ndiaye boobu mu ne Ousmane Sonko képp en tant que premier ministre moom moo fi amoon li nga xamante ne moom mooy fonds politique keneen amu ko. waaye li ñu Elimane Pouye wax rek mooy nee na Aly Ngouille Ndiaye xëy na dafa juum wala boog daal liirul boog bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy rubrique budgétaire yu année 2023 2024 ak 2025 bu ko liiroon maanaam rubrique budgétaire yooyu bu leen xooloon rek dina xam ne amul dara loo xamante ne yokku na ci li nga xamante ne moom la primature di fonctionner wu lu dul mu am service buñ ci rattaché wala service bu ñu fa génnee bu amee service bu ñu fa rattaché budget bi yokk bu amee service bu ñu fa wàññi delee ko feneen budget boobu wàññeeku waaye lu dul loolu li nga xamante ne moom mooy budget wu primature la mu daan am na mu daan doxalee même chose yi la même nomenclature bi rek lañ ko tegee. cela veut dire quoi d'après Elimane Pouye mooy fonds politique yooyu dafa mës a ne ma nga fa ña fa nekkoon daan nañu ko consommer d'après ce qu'a dit Elimane Pouye différence bi mooy Ousmane Sonko daa génn daat ne kat man am naa ko en tant que primature te ma yilif ko ñeneen ñi waxuñu ko woon. Aly Ngouille Ndiaye génn bëgg a sukkandiku ci loolu daat ne Ousmane Sonko rek ko amoon Elimane Pouye na ko déet sëñ bi demal gëstu ji demal jàngi ji këyit yaa ngi fi demal gëstu ji budget 2023 2024 ak 2025 nga xool ba xam Ousmane Sonko képp moo mës a nekk premier ministre bu am fonds politique yooyu fonds yooyu lu fi mës a nekk la lu ñu mës a gérer la fële ca primature. différence bi kay moo Ousmane Sonko moo ñëw ne man fonds yi am naa ko moo ñëw ne ni ñu koy utiliser sax dama wax sama daaf ne ko bul joxe xaalis lu sérieux na nit feebar wala na nit am loo xamante ne kat mënta ñàkk lool ba tax ñu ko ciy dugal waaye bu dul loolu bu fonds yooyu génn. question bi nga xamante ne Elimane Pouye laaj na ko mooy kay yeneen premier ministre ya fi nekkoon nan lañ doon utiliser yii fonds question boobu mënees na koo poser waaye Ousmane ñoom ñëpp a ko amoon sans exception. kon Aly Ngouille Ndiaye wax ji nga xamante ne génn na wax ko ba mu viral ba ñëpp bëgg cee jot naan Ousmane Sonko kat li coow li di bari moom rek mooy ki nga xamante ne moom mooy premier ministre Sénégal bu am fonds politique wax jooju teguwul wax jooju amut. jàpp naa ne nag Aly Ngouille Ndiaye dafa juum jàpp naa ne dafa gëstuwul nam ko waroon a gëstuwee jàpp naa ne waroon na ko gëstu nag avant mu cee wax parce que ni mu ko waxee te jàpp naa ne sax moom ni mu ko waxee xëy na dafa gëstuwul nam ko waroon defee sinon du ko waxee noonu ndaxte dafa juum. yeneen premier ministre yépp bu ñu sukkandikoo ci agent bii nga xamante ne moom mooy agent wu ministère des finances di Elimane Pouye nekk aujourd'hui directeur général bu SOGEPA nekk inspecteur des impôts et domaines jox na ko ay référence nee na ko demal xooli ji budget 2023 budget 2024 budget 2025 yooyu rek boo ci sukkandikoo nga xool la fa ne
di nga xamante ne am na premier ministre yu fi nekkoon yu amoon lii nga xamante ne moom mooy fonds politique yooyu jógewu fi woon parce que même somme bi ñu doon alloué primature moom lañ leen di alloué bu doon dafa am lu yokk lu ñee amul woon somme boobu day ëpp mais ëppul même somme bi la ci nomenclature bi loolu la Elimane Pouye leeralal askan wi ci français ma ne woon foofu ma wax ko nekk ci wolof ndaxte kii nga xamante ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye daf ko wax ci wolof bu leer ñëpp gis ko seetaan ko dégg ko partagé ko mu viral ma bëgg lii may wax aussi ci Elimane Pouye wax ko te sénégalais yi war koo mën a dégg mooy amul lu Ousmane Sonko am primature lu fi amul woon fonds politique yi fa la ko fekk mu am ko différence bi sax moom ci boppam moom moo génn ne am na daan na waaye nañu koy utiliser day changer parce que du ñu jël rek diw sa di topp mu ñëw ne la Ousmane Sonko kat soxla naa xaalis nga ne ko nañ génne ci fonds politique yi jox ko 10 millions 15 millions du ko defal sa di topp waxtuma laak di ko defal keneen kon ni mu war a demee mooy képp kuy sénégalais koo xamante ne xëy na nekk nga ci ay jafe-jafe yu tar am feebar moom mu xam laak ñàkk laa xam lu leer mooy tax mu wax daafam na génnee te buy génnee sax bu mu génnee xaalis waaye na ko fay ay yeneen ak yeneen loolu leeral na ko ci assemblée nationale lii lañ ne woon aussi ñun dinañ ko leeral kon wax ji Aly Ngouille Ndiaye wax ne Ousmane Sonko képp moo amoon fonds politique wax jooju mbokk yi wérul na dem gëstu jiwaat lii nag nañ ko partagé ba ñëpp jot jërë ngeen jëf